salaamaaleykum samay mbokk samay xarit samay am di jàmm maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu yàlla borom yërmande mbokk yi jërë ngeen jëf bu baax depuis bi ñu dooree suñu émission bi tudd xalaatal ci sa mucc boobu ba léegi ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp te duñu may nopp fii ci réew mi ak fépp ci nga xamante ni fi lañ man di nekk ñu ngi ñaan yàlla woy di leen dooleel te di leen sàmm te di leen aar fépp ngir ngeen nga mën a am gindeku bu leer ci xam mucc gi mu tëral ak xibaaram bu baax bi nga xamante ni moo ëmb dunduk Yesu Christ deewam ak ndekkitam loolu rek mooy xibaar bu baax bi mbokk yi xibaar bu baax nag bu amee xibaar bu bon am na waaye yàlla bëggul nga topp xibaar bu bon bi nga xamante ni laluwul fenn lu dul ci ay caaxaan rek wala du dëgg waaye dafa bëgg nga topp xibaar bu baax bi nga xamante ni moom mooy dëgg gu wér péng gi te soxal bépp doomu aadama ngir mën a am gindeeku bu leer ci yàlla mbokk yi tey dinañu jàng ñu ngi ci injil bi téere bi njëkk bu màcc saar ñaar fukk ak ñaar aaya fanweer ak ñeent ba ñeent fukk déglul bu baax li xewoon diggante Yeesu ak pharisien yi ak laaj bi nga xamante ne laajoon nañ ko waaye du laaj boo xamante borom dafay wut a xam waaye dañ ko doon fiir mu ne gannaaw gi pharisien yi yëg nañu ne gannaaw gi pharisien ya yëg nañu ne yéy na saducéen ya kon nag ñu daldi daje noonu kenn ci ñoom ka nekk xutbakat fexe koo fiir mu laaj ko kilifa gi ban ndigal moo gën a màgg ci yoonu Musa Yeesu tontu ko ne na nga bëgg yàlla sa borom ak sa xol bépp ak sa bakkan bépp ak sa xel mépp loolu moo di li njëkk te ëpp lii yàlla santaane te ñaareel bi noonu la mel na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp ñaari ndigal yooyu tënk nañu yoonu Musaa wépp moom ak waxi yonente yi mbokk yi liñ war a xam ñun ñëpp mooy yoonu Musaa dafay wax joo xamante ni ndénkaane yàlla ak santaane yàlla yu wér ndaxte dafay kàddu yàlla bi nga xamante yàlla moo ko santoon bànni Israël jaarale ko ci Musaa moom la ñuy wax fukki ndigal yi fii waaye Yesu Christ bi mu ñëwee weddiwul fukki ndigal yi waxul ne maanaam amatu njariñ wala waxul ne kenn waru ko topp waaye dafay dëgg gu wér bi nga xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga wàññeeku ci xibaar bu baax bi soxal na la te loolu tamit am na njariñ bu baax ci sa dund boo ko jëfee ci sa diggante ak yàlla waaye faw ñu xam lan mooy njariñ ak solos li nga xamante ni moom mooy fukki ndigal yi ci lu njëkk yàlla daf ko wàcce woon pour bànni Israël ngir xam ne bànni Israël amuñu benn doole ngir mën a jub fa kanamam sukkandikoo ko seen jëfi bopp waaye képp koo xamante ni sàmm nga fukki ndigal yi kàddu gi nee na nga xëtt ci benn rek yàq nga lépp kon laaj bi ñu war a laaj jamono ji mooy ana ban doomu aadama moo mën a sàmm fukki ndigal yépp suba ba ngoon jot wala giiru dundam te du ci xëtt benn kon loolu dafay tekk ne sukkandikoo ko ci sàmm yoon taxul kenn jub fa kanam yàlla waaye mën naa am nga ne ma kon kàddu yàlla la soxla nañ nit sàmm ko soxla nañ déggal ko waaw soxla nañ déggal ko waaye ci ban anam lañu soxlaa maanaam jëfe ko ci li nga xamante ni moom mooy suñu dund ndax dañuy xalaat ne rek suñu jëfe yoonu Musaa dinañu mucc wala dañuy xalaat ne ba tey soxla nañ yoonu Musaa maanaam di ko sàmm lépp ngir mel ni ñi nga xamante ni dañuy jéem a dund ci seen seelaayu bopp wala sukkandikoo seen jëfi bopp ngir mën a mucc déedéet kàddu yàlla gi wax na ci Efes saar ñaar ay juróom-ñett ne ciwu yàlla ngir muccee ci kaw ngëm te loolu bu jógewul ci yéen may yàlla du pay jëf ngir kenn di ci kañu kon mbokk mi man ak yow li tax ñu mucc ci yiwu yàlla rek la sukkandikoo ko ci kaw ngëm gi ñu am ci Yesu Christ ndaxte du pay jëf du loo xamante ni da nga koo jëf da nga koo liggéey ba weer dee ñu war la ko fay nga yelloo ko maanaam lii yaa ko ñaq déedéet waaye mucc gi du loo yelloo du loo xamante ni yaa ko ñaq waaye yiwu yàlla la ak li nga xamante ni moom mooy coobarem waaye timit du yiw kise waaye sukkandikoo ko ci kaw ngëm yàlla defal na yiw woo waaye faw lii tax nga am ci wàll ak cër mooy d'abord sa ngëm kon yoonu Musaa dafay ñaari pàcc yuñ ko mën a xaaj faw nga ràññee loolu bu baax d'abord ci lu njëkk mooy sa diggante ak yàlla ak sa diggante ak sa morom loolu moo am yoonu Musaa moo waral bi Yesu Christ ñëwee waxul ne maanaam bu leen sàmm yoonu Musaa
wala bu leen dégg digal Moussa wala dafa weesu wala jamono déedéet waaye daf koo tënk ci ñaari ndigal yi nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy sàmm matal nga lépp li nga xamante ni moom la yàlla wax foofu noonu soxlaatoo di ko sàmm par benn ba déedéet waaye ci lu njëkk sa digganteel ak sa yàlla moo tax mu ne na nga bëgg yàlla sa borom ak sa xol bépp sa xel mépp sa kàttan bépp ak sa doole gépp ndaxte bu ñu bëggee noonu yàlla maanaam ci dëgg-dëgg am nañu diggante bu tar ak moom te yàlla loolu la ñu laaj ñaareel mooy na nga bëgg sa morom ni nga bëggee sa bopp kon yoonu Moussa sama diggante ak yàlla la ak sama diggante ak sama morom dama war a sàmm sama diggante ak yàlla ba pare sàmm sama diggante ak sama morom ci naka mooy bëgg sama morom ni ki ma bëggee sama bopp mooy lépp loo xamante ni suñ ma ko defee du ma neex du ma ko def sama morom mooy sàmm sama diggante ak sama morom mbëggeel am ci sama morom du ma lor sama morom du ma def lu koy gaañ du ma ko mettital du ma ko sonal ci dara waaye lépp li nga xam suñ ma ko defee dina ma mett du ma ko def sama morom maanaam loolu mooy bëgg sa morom ni nga bëggee sa bopp bëgg yàlla mu jaral la lépp sa doole jëpp sa kàttan jëpp nga nangu koo sonn sa doole jëpp ngir moom sa kàttan jëpp nga nar koo maanaam ñàkk sa kàttan jëpp ngir moom ak sa xel mépp di ko xalaat bés bu nekk mu fees sa xel ak sa doole jëpp lépp looy yëngu sa doole di ci rey sa bopp na fekk mu nekk li nga xamante ni coobare yàlla loolu mooy bëgg yàlla ñaareel bëgg sa morom kon mbokk bi pharisien yii dañ doon laaj yoonu Moussa ngir fiir Yeesu waaye laaj ñu woon ngir xam ngir jëfe ko ndaxte xamoon nañ ko bu baax waaye jëfewuñ ko amuñu woon benn mbëggeel ci yàlla bëgguñu woon yàlla seen doole seen kàttan seen xel mépp ñaare bitim bëgguñu woon seen morom ndaxte am na ay nettali yu bëri yu weesu yi nga xam ne Yeesu nettali na ko te gis nañu amuñu woon benn mbëggeel ndaxte amuñu woon benn yërmande te muccug nit ñu soxalu leen waaye buñu masaan a gis sax koo xamante ni mi ngi ci jafe-jafe dañ koy teggi ndax loolu mbëggeel la mbokk yi bëgg sa morom mooy bu nekkee ci jafe-jafe nga taxawu ko bu nekkee ci problème nga taxawu ko maanaam waaye gis nañ waaye Samari bi nga xam nañ ko dogale woon fi jóge woon Yerusalem fii nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon xutbakat yi dañ ko daal di wan ginnaaw sori ko te xamoon na yoonu Moussa bu baax waaye amutoon benn njariñ ci ñoom le fait que jëfewuñ ko woon kon mbokk mi yoonu Moussa ñaari pàcc yi mooy sa diggante ak yàlla ak sa diggante ak sa morom loolu moom la Yeesu xaaj bi mu ñëwee daf ko daal di xaaj ci ñaari wàll ne yoonu Moussa mooy na nga bëgg yàlla sa borom sa xol bépp ñaareel mooy na nga bëgg sa morom ndaxte loolu boo ko defee sa xol te di ko jëfee maanaam yow niro nga ki nga xamante ni yaa ngi sàmmkat yàlla yaa ngi koy jëfe saasu dootoo yemati ci damay sàmm yoonu Moussa rek parce que loolu mënut a tax nga jub fa kanam yàlla waaye comme ni ko ndawal Paul waxee jub fa kanam yàlla gëm Yeesu Kirist rek ko may te suñ gëmee Yeesu Kirist danañu nangu mbir yooyu danañu bëgg yàlla ñaare danañu bëgg suñu morom su ma joxee sama dund yàlla su ma wàññee ko ci moom dinaa ko mën a bëgg moom si bopp dinaa ma mën a may mbëggeel goo xam dinaa mën a bëgg sama morom man tamit kon loolu mooy li nga xamante moom lañ indi tey ñu ngi ñaan yàlla barke leen fépp ngeen nekk yàlla woy di leen taxaw ba ngeen mën a xam ràññee ñaari pàcc yooyu ne yoonu Moussa dafay sa diggante ak yàlla waaye tamit sa diggante ak sa morom waaye loolu nit ki mënu koo jëfe mënut a bëgg yàlla mënut a bëgg morom ni mu bëggee boppam tànk wa ñëw ko ci yàlla tànk yàlla solu ko li nga xamante moom mooy mbëggeelam wala judduwaatu judd bu bees loolu rek moo lay may doole kàttan nga mën a bëgg yàlla mën a bëgg sa morom kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi ñaan yàlla barkeel leen ci kàddu yi ngir ngeen wéy di ci xalaat ngir yàlla ti mën a soppi seen xol ngeen mën a wàññee ko ci moom waaye tamit ngeen xam ne ciiwu yàlla rek lañ mën a muccee waaye du ci sàmm yoon du ci jëf yu baax du ci def lu baax déedéet mbir mi yàlla daf ko def ci neen may la ko waaye ci ko ngëm googu sukkandiku xibaar bu baax bi ci nga mën a muccee kon jërë ngeen jëf maa ngi leen jox dig daje ba njàngale bii di ñëw di ñaan yàlla barkele fépp fu ngeen mën a nekk jërë ngeen jëf